ñoo ngi jëm ci tànn njiitu réew mi di lu am solo ci ëllëgu Sénégal kon nag tànn boobu lu jar a bàyyi xel la teg ko ci ay ponk yu leer ngir njariñal réew mi yépp da cee aju. li nga xam ne bokk na ci li électeurs yi war a xool ci ku ñu war a fal tabb ko mooy xool ndax moom am na taxawaay ak dégg-dégg ak gis-gis ki faj ay aajo yoo xam ne ñu ngi koy sooxe ak ci at yu yàgg loo xam ne du lu ñuy lekk du lu ñuy naan du ay tabax du ay tali waaye jëm ci wàllu gouvernance foofu la ñu gën a sooxe maanaam naka la ñuy fexe ba république bi nga xam ne ñun ñëpp ñoo ko bokk askan bi war ci gis boppam mu accès à l'information doon loo xam ne ni lu war a nekk la parce que loi sur l'accès à l'information ñu ngi koy topp di ko dàq boobu ba léegi amatul te loolu su amee moom mooy faciliter li ñuy wax participation citoyenne ba pare di yokk qualité ak efficacité gouvernance donc xeex tamit guerre bu baax a baax parce que teg nañ fi ay kuréel yuy xeex guerre mais daanaka amuñu efficacité parce que ñoom du amuñu njeexital donc foofu war nañ ko xoolaat bu baax a baax jox kuréel yi xeex guerre kattan goo xam ne ni dinañ mën a dem fa ba xam ne doone bon pour lijjanti lépp li nga xam ne ni ay dossier la yoo xam ne dañ ko conseil cour constitutionnel lañ ko traité jënd ci lu am solo mooy li jëm ci wàllu mbell mi ak pétrole ak gaz bi nga xam ne mu ngi ci dugg maanaam ressources naturelles yi foofu itam dafa laaj gouvernance bu mucc ayib maanaam koo xam ne ni comprendre na lan moo xew ci àdduna bi ci wàllu woowu waaye taxaw na nag pour boole askan wi ci xeetu décision yëpp bi ñuy jël ci loolu fexe ba tamit waa askan yi bokk ci ñi nga xam ne ni ñoom ñooy exploiter ressources yi ngir alal bi ñuy créer ci loolu daal di mën a des ci réew mi ñu séddoo ko ci biir réew mi askan bi gis ci boppam. Mouride Institute moo leen doon baaxee yóbbal bii.